bismillahi rahmaani barke baram Tuuba asalaamaaleykum waa adduna yëpp asalaamaaleykum mboolem jullit yi mbokk taal bi mbokk jullit yi fépp fu ñu mën a nekk asalaamaaleykum rawat nag dëkk bu tëdd bi Tuuba xalsalallahu taala min kulli makrin waaye rawat nag fàkk bu tëdd bii asalaamaaleykum ñu ngi jàkkaarloog nii jàkk sunu gaan waaye ñu ngi jàkkaarloog murid bu baax sëñ As borom fukki fan ak juróom-ñaar ci Saxbaan bisum dëkk jamono Seexul Xadim ca kaw la bustaan yàlla ko sunu borom nga defal tawfeex sëñ As murid saadix barke borom taa xam naa ñi koy gis te xam ko bëgg nañ lool xam nañ ab murid a ngi nii waaw yàlla suñu borom guddal sa fan loxo la cat yokk say xéwal barke borom taa ci barke jàkka ju tëdd ji ñu jàkkaarlool waaw lii ngeen di gis mooy waa daal Moukhaddamatoul Khidma ci njiital sëñ Aliou Diop Moukhaddamatoul Khidma ñu ñëw di xool tolluwaay liggéey bi waaye maa ngi jàkkaarloog Baye Fall waaye Modou Fall Gaye kooku xam dégg ko amiin barke borom taa ñu gunge di ñu accompagner gis nañ ko. waaw macha allah ñu dem àddina bépp ñu koy dox. macha allah yàlla guddal soo fantu wéru. amiin amiin yàlla na fi ay milliards sakk nag. amiin te ñu ànd ko. barkeel na la ci fekk rek. amiin te ñu ànd ko. ñooy mën a liggéeyal sëriñ bi. amiin oto bu rafet ànd ak nit ñi di liggéeyal sëriñ bi fu mu toll. yàlla na ko yàlla defal amiin ci barkeb jàkka ju tedd ji barkeb borom jàkka ju tedd ji muy sëriñ Saliou Mbacké waaye jàkkay borom tedd ji muy Seex Soxna Asta Gaal bint Cheikhul Khadim kon nag liggéey baa ngi noonu waaw daal Moukhaddamatoul Khidma li yéeme nag mooy bi ñuy ñëw dañoo jaar ci bërëb Soxna Gaawaan maanaam jàng fa xidma ñaan ñëw fi ci daayira bi tuddee ko daayira xidma sëñ Maodo Bamba jàll moo ko ay teg daayira xidma waaye tamit ñu ngi fas yéene ñaan bi ñu ñëwee fii ci pàkk bu tëdd bi kon nag ñu ngi koy seera mbokki taal yëpp macha allah kon nag jëlee nañu noonu jiitu xool liggéey bi incha allah ci njiital maanaam kilifa yëpp bisimilah barke woon taa jaajëf sunu superviseur dañ ko bokk ñun ñëpp. ok alhamdulilah kon nag visite de chantier daayira Moukhaddamatoul Khidma kilifa yi dugg leen ngeen xool liggéey bi waaw macha allah daayira Moukhaddamatoul Khidma fii ci pàkk bi ñu ñëwoon doon na siyaare bërëb bu tedd bi ak maam xool liggéey bi macha allah amiin macha allah waaw fii da liggéey bi toll waaw ñu koy seeral mbokki taal yëpp waaw. fii am ko am yeneen ñeenti garab yi waaw 16 baax na waaw ba pare nag léegi am na ay jagonaal ñu ko def nii. Mbacke maa ngi nii. fii. macha allah. tamit suuf bële day am jagonaal. gars yi jege leen. kon daal lépp loo nga xamante ni lu ñuy dalal nañ ko juróomi ku bëy moo ci des. ñeenti ku bëy ndaw ak ku mag bi ci digg. waaw. jege leen. macha allah. salaamaaleykum bisa mi ngi gudd excellent bismillah. bii nañ dugg ci. day bañ a feeñ waaye jël naa ko barki baram toi sëñ Fallou si kii macha allah waaw waaye filmé naa la gars yi mi ngi nii xool leen ko xam leen ko kilifa yaa ngi nii de barki baram Tuuba jàmbaar sëñ Tuuba ci xasida yi ci Abdul Karim yàlla na fi yàgg téwér ñi ngi nii kon ñi ngi nii waaye yàlla na fi yàgg téwér man dama leen di xool di bëgg waaye sëñ bi lii neex na waay as barki baram Tuuba sama xol bi seet na de mooy leen ma daanu nag jàmbaar lislaam yi ma jàkkaar lool sama xol bi seet na barki baram Tuuba cey jàmbaar lislaam yaa ngi nii jàmbaaru xasida yi barki borom taa damay daanu de bu ngeen ma jàppul la jàkka Soxna Gaan gi joon yàlla na fi yàgg téer moo do Bamba li ma neex mooy daayira bi ñu tuddee ko Soxna Gaan ñëw jaare ci bërëb ba jàng fa Moukhaddamatoul Khidma ñoo defa daayira bi soxla daay kéemaane soxna si yónnee fi café ñu wëlbati ko tëjee ko fii si jàkka Soxna Gaan kër soxna jooy nag téew bala maa daanu yàlla na yegg ak jàmm yàlla naa ko yeggali balaa yàgg barke borom Tuubaa xasida yi sëñ Mor Dieng jàmbaar sëñ Mula sëñ Xaadim Xuma sëñ Bara Fall sëñ Ndaa Ibrahima Lo sëñ bi nee na jooy nee na yàlla nañ fi doon ba bàyyi ba jàkka ji yegg nga ñëw jàng fi Moukhaddamatoul Khidma ñu ubbee ko jumaa ji barke borom Tuubaa kon jàmbaar yaa ngi noonu waa kay jàmbaar yaa ngi noonu wallaay
sëñ Bass tey damaa bëgg de tey kay a jëppay faju tey damaa bëgg échantillon mu Sadiq sëñ Lamine Diagne ngeen fi yàgg la de sama soppe sama xarit nuyu ma sëñ Babacar dégg nga Baye Fall bu jantal bii nag la ilaha illallah tey moom bëgg naa Dembo tey bëgg naa waaw Seydina kii ngi nii Ibrahima waaw liggéey bi yàlla na àgg si jàmm. amiin tal ko fekkee ko. amiin ñëpp ñëw ubbi ko. amiin te lépp lu ñu fi ñaan yàlla nangu ko. ak sëñ Tuubaa. jàmbaar ngi nii jëwriñ nee na jàmbaar ngi nii Ablaye Gueye ñu ngi sant jawriñ. waaw jawriñ Aliou. waaw ki nga xam ne moom la bàyyi fii de. waaw bokk ak taalibe yi. waaw ñaan gudd fan. amiin xool leen borom nuuroo ngi borom na yegg ak jàmm ay na yegg ak jàmm tey nag damaa kontaan nag moom tey vraiment Xaadim tey moom damaa kontaan macha allah kon nag mi ngi woon ñu tey fii ci jàkk waaw bisu ko rek waaw ci barke sëñ bi incha allah waaw te sëñ bi nangul ñu li ñu fi ko fi liggéeyal yëpp amiin barke jërëjëf ka amiin jërëjëf daanu ma nag vraiment waaye daanu jar na ko daanu war na ndax damaa kontaan kon nag mi ngi nii fii la ñuy wàccee sunu kaddu ak maanaam sunu reportage nga xam ne moom lañu amal fii ci jàkk Soxna Askan gi maanaam di nga xamante ni def nañ daayira Moukhaddamatoul Khidma ba noppi bay ñaan sunu borom dogal ñu ñaanee fii ci maanaam jàkk Soxna Askan gi kilifa yi nii di génn nag xam naa ni sëñ Cheikh mooy ñi nga xamante ni ñooy mujjee génn ak sëriñ Fallou mi nga xamante ni sunu borom dogal na mooy borom sunniyu kon nag sëriñ Fallou mi nga xamante ni waaw sant bu baax sëñ Fall mi nga xam moom mujjee génn ci jàkka ji moom la ñuy ñaanee wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala amiin barke boobu doxal jërëjëf macha allah